projet du ma ko wax fii nii non parce que fii Sénégal moom dafa am ñoo xamante ne yow rek la ñuy déglu loolu ni dama koy def ñu ne du fi amee léegi nag comme loolu xam naa ko léegi yi fi jàmbur laa nekk xanaa yi fi jàmbur kenn du ko yàq li ma nekk moom moo ko de keneen moo ko moom ci loolu laa nekk. ah yow yaa ma ko gën a xam Sénégal yi dam ñoo xam bu ñu yeew soo ba ngoon ci loolu la ñuy doxaa oui ma jox la benn affaire man ci man dama def anniversaire ñu may ma oto jee asu sare may ma oto mais est-ce que mos nga gis oto boo xamante ni foo ko gaaree ñu dóor ci xeer wala ñu xoos ko mos nga ko gis oto boo xam fu mu génn oto mbëkk ko mos nga ko gis te da ngay dawal bu normal kenn du ma mbëkk kanam ginnaaw rek su ma gaaree ñëw fekk ñu toj pare-brise bi ma jaay oto boobu changé ñu mbëkkaat ma jaay oto boobu changé ñu mbëkkaat ma léegi bàyyi naa oto maa ngi dox xanaa dun ma damm léegi maa ngi nii damay dox léegi su may dox xanaa kenn du ma dox damm ma léegi moo tax man la da ngay am yoo xamante ni ñoom ils sont là pour loolu yow doo dem duñu dem ñoom seen dem bi yëpp mooy dinañuy taxaw di la xaar bu la gisee nga yor saretu mbaam ñu ne non waa ji waru ko yor lu jaral leen lu nekk mais loolu ñuy def noonu mënoon nañu ko dem def seen bopp du dëgg mais nag comme ni ko waarekat yi waxee ñu xam yonente bi la ñuy jàpp ci yooyu affaire ñun suñu ci jàppee wala ñu yàqal ñu garaawul mais ku koy def après moom dina xam li mu def baax na wala baaxul. mooy xeexante bi rek tonton Tafa. non xeexante bi ki lay seen xeex biir. xam nga tey dañuy wax milieu bi nit ñi dañ mais ki lay def ki nekk ci loolu di yàqal artiste bi mën na bañ nekk sax ci biir milieu artiste bi mën na nekk ci beneen milieu mën ngeen bokk koñ mën ngeen bokk ndey ak baay mën ngeen bokk baay mën ngeen bokk leneen ak leneen mu bañ nekk ci milieu bi mais tey bu gisee ni Moustapha mi ngi dem moom dem bi arrangé wu ko da koy jaral mu dem yàq loolu du biir milieu bi rek la nekk xam ñoo xam ñu ngi ci biir milieu defuñu kenn dara mais ñi nga xamante ni tey ñoo nekkul ci biir milieu bi nga bokk ak ñoom même alentour bokk ak ñoom xëy na yaa bokk ak ñoom fanaan ñoom ñu ni yow doo dem loolu bëri na loolu am na ci kër yëpp du dëgg. ci yàqalaate bi rek la yem eggul ci aspect mystique bi. waaw yàqalaate xam nga ki koy def moom du mystique lay day dem ca sëriñ ba di man nit na ñeme na maa fekk nii ma lay gis nga jël xeer doo sa moto boo ko defee dañuy xeex di mais maanaam dama la bëgg a wax dafa am ay dog-dog yoo xam bu amee da ngay xam ne lii dafa am lu nekk ci loolu parce que mënoo yor oto di ko dawal nii foo taxaw ñu mbëkk la yow booy daw kenn du la mbëkk mais saa yoo taxaw ñu mbëkk la yow su fekkee nit nga war nga xam lii lan moo tax nga changé oto boobu dem ñu commencé waat mbëkkaat la léegi bàyyi naa oto kenn mbëkkuma maa ngi nii dox léegi nag da ngay xam lan moo tax lii da ngay dem nag ñoon la saay defal ak nangam loolu ki la koy kii def loolu mën na bañ nekk sa artiste comme yow mën na nekk jàmbur boo xam fël la toog rek neexoo ko mu ni aca bisimilah du dëgg noonu la demee gars yi ñoom ñu ngi fi de dañuy taxaw rek di xaar ni ñu bon ñi moom dañuy xaar rek soxlawuñu lekk soxlawuñu naan nawet du bu mbaax la rek mais duñu yàlla nag. am na solo mais Balla Gaye ngi lay wër. lijjantiwuma ko ba wóor na yàlla. ni mu def Tapha Tine. looloo tax ma bàyyi ko nag waaw. mais nu mu la naqaree nag li ñu def Tapha Tine. dooru man Tapha laa tudd kese amul dara naqadiwuma ci bëre bi naqadiwuma gañe bi naqadiwuma Tapha la dóor Tapha laa tudd. te ba léegi maa ngi koy wër maa ngi koy jawaay fii xam na ni maa ngi fii lan moo tax jaaru fi ni ma maa ngi nii. yaa ngi def risque nag. bu amee doole maa moom sama bii wala kay tey suñu tasewoon nii mu kott ma dóor ba mu bëgg a dee bu subaa damay génnaat rek déggoo la ma la wax weer bi maanaam ñu ngi ci lan ban weer lan bëri woon. weeru juillet. bu moytul ba juillet bi moom laay amee ci internet bi xanaa mu ñëw ni ma grand baal ma grand affaire bi bëri la woon rek baal ma. mais sa turandoo bi mënuñu ko fay nag millions yu toll noonu mu dem di xoole bañ takk loxoom wax ji ci am yëpp bañ dóor ko tonton Tapha. moom li ma ko wax dégg na ko moom amul benn jom parce que bu amoon jom du taseeg Balla Gaye fii di ko àbb ay ceinture wax naa ko ci internet bi du dëgg keroog seen face à face lu muy nuyoo ay Balla Gaye di ko akolaat mu dóor la fi ay sukki maa jéere ba sa ngaam yëpp newi du ma la nuyu di àbb ay Balla Gaye ay ceinture mu ñuy yab di yabaan Moustapha yi nii pour rien du tout rafetul dafa waroon am fulla bu toll ni Balla Gaye moom mu war a ñëw ni ko grand ay dafa baal ma de dóor yi metti na de affaire yooyu noonu wala man. dóor kay gëj naa. non dóor yi ba ma ko mi ngi mel yow xam nga dóor yi lan la ma fàttali ca temps gore ni naan def maam yi njëkk ya dóor la te doo fayu dafa tin mel ne ku nekk ci palaaline di def nii rek Balla Gaye moom loolu léegi yow mën nga caa nekk te doo meree Tapha kii Balla Gaye te ma tudd Tapha comme Tapha Tine Balla Gaye daal non dóor la ale dóor la signature dóor la arrêt. waaw signature mun la yow li nga tegle woon nga naan waaw man kay njaxas laa soloon loo ciy wax nga génn ëpp ko téeméeri yoon ah yow Balla Gaye xanaa man Balla Gaye ni mu toll ci làmb ji nii su ma ko joxoon dama koy dóor mu daanu
waaw maa ngi koy dóor nii mi ngi daanu du fayu parce que man rek maay wax te fayagul ba léegi. mais Baye Ndiaye dafa war a dégg kon tëgg seen combat taxawal ko. corbillard taxaw ambulance taxaw. non Balla Gaye déggoo li ma la wax moom doole la man gémmiñ laa am kay combat bi kay mi ngi dem moom kay moo bëriwul may maa ngi bëri man. yaa ngi def li nga mën. maa ngi def li ma man mais juste loolu nag kii la rek comédie la rek pour génne stress làmb gi xam nga Sénégal fii dafa am événement yu am yoo xamante ni il faut ñun artistes ñu am ci benn participation te bañ xaar ku ñu ko wax mooy di ne ñu génne nit ñi ci stress boobu noonu xam nga yenn saa yi làmb day am coow li bëree coow yi dafay bëri man mosuma def ci TikTok genre comédie yi mais dama gis bi ma ko defee nii Sénégal dañ ko apprécier quoi waaw ba am na ñoo xam ne dañ naan mais saa yi bu dara amatee day def nii waaye affaire yi dafa nice quoi xam ni ñoom làmb la woon rek benn ngoon la woon après bëri nañ ko ñoom mbëri yëpp benn lañ parce que boo gisee am na benn kii bu ma dugal maa ngi leen ciy kaasal bi Balla Gaye toogee mu ni CNG da ko dagg benn xaalis te xamul la moo tax ma ni waa CNG nag bu weer at bi jeexatee dañu war a def benn conférence bu mag leeral mbëri li ñu dagg yëpp fii lañ ko def ak fii parce que mbëri itam dañuy liggéey doo liggéey ñu dagg sa xaalis ay millions après doo xam fan lañ ko def dafay baax CNG ñoom at bu nekk bu ñuy def seen réunion yooyu ñu woo mbëri yëpp ñu toog ñu ni at bi lii lañ fi def lii nii mais doo dagg mbër koo xamante ne day entraîné ñaata nit ñoo nekk ci ginnaaw mbëri ay centaine de personnes yow bu amee combat rek déjà nit ñi commencé ni ñëw fréquenter sa kër fa la ñuy añee fa la ñuy réere ko am ordonnance yaa koy faj parce que yow lay àndal donc loolu bu fekkee mbër bi dafa dem bëre ba sonn après nga dagg xaalisam xam fu mu ko def problème la de terewul tam combat bi jeexagul maa ngi moom de dama koy waxal nii rek mais lijjanti wu ma ko ba léegi Balla Gaye waaw kontaan ci li ngeen def nii parce que soxna si moom yàgg na maa woo mais ngeen nekk ay jigéen tamit am volonté bi yor caméra di liggéey vraiment dañ leen ci encouragé baax a baax di leen ñaanal yàlla rek yàlla ngeen am yéen seen yëfi bopp ba gérer ay nit tamit di leen fay comme ki leen di liggéeyloo ni mu def yàlla mën na ko yàlla na ko def di ñaan Sénégal yàlla yokk fi jàmm yàlla suturaal ñu daal bay am ci yeneen réew bañ fi am waaw di ñaan nguur gi fi nekk mu gën a wàññi temps yi gis naa ñu ngi jàpp borom Jakarta yeeg sare di doot ñu jaar fii ak yooyu c'est très dur parce que jeune bi nga xamante ne moo xoslu nattu yaayam mu jënd ci Jakarta wala nattu papaam mu dem jënd ci saret ñëw Dakar daan dooleem da nga koy organiser mais doo ko interdire ñoom it bu ñu leen waxee nii leen war a jaar ñu bañ dëgër bopp jaar ci loolu pour tam ñu bàyyi la ñu liggéey donc mais kii dawal Jakarta war a verser 3000 tey ñu jàpp ko parce que solul casque moom moo tooñ déjà mais nan leen jàpp ñu def ñu organiser leen ba nga xamante ne bi suñu leen waxee nañ dégg mu am fu muy jaar mais xam nga Sénégal la mu fi manqué communication parce que tey dañuy war a fay benn tonton dafa mu génn ci télé bi def loo xamante ne yow soo ko dégloo di nga ni tonton dafa moo ko def ñu fay koo xamante ne bu génnee kenn du ko seetaan li muy wax kenn du ko déglu non mais attends man démb seetaan naa benn pub boo xam ne dama ni mais Sénégal lii moo tax kenn du leen déglu da ngay jël ay nit yoo xam ne kenn xamu leen nga fay leen bàyyi fi benn koo xamante ne kii waxuma parce que sama bopp laay waxal mais am na ñu ma ëpp doole ñoo xam mën nañ ko def ay genre Sanex ay ñeneen ma am na communication yu nekk Sénégal yoo xamante genre yooyu lañu war a jël ñu def ko nit ñi déglu leen par force mais boo jëlee benn koo xamante ne day jaay sunguf nga ne ko kaay waxal ma ci assurance exemple xamul lan la ci war a wax bu génnee ni mu war a attirer nit bi pour mu toog seetaan ko ak par rapport ak benn tonton dafa wala benn Sanex wala benn keneen bu génnee wax ko ni muy attirer nit yi pour mu déglu ko bokkul nañu jël li ñu war a def l'homme qu'il faut xam à la place waaw mais bëgg yaa ma neex ba looy communiquer doo jël ñi ko war a def nga def loo leen ko après communiquer mais objectif bi ñu ciy atteindre par rapport ak ki ngay fay te kenn du ko seetaan yaa xaalis la xam nga tey man mën naa defoon volontairement taxaw fii ci teer bi ku bëgg a jéggi man la non du yoon fii kenn du fi jaar ak ni ma la koy waxee bokkul ak tey ki nga xamante ne moom lañ solal gilet mu taxaw fii am na nu mu lay waxee doo fi jaar da nga naan ko merde te man mën naa wax comiquement wax ko ni fii kenn du fi jaar mais nii la nii man yenn saa yi ma dugg ci teer bi gis kuy def affaire non sens ma ñëw jege la ñu la ko baax fii dañuy tere ko yokk portable te xamoo ko comédie ko noonu rek mais benn sens da nga koy tayal def parce que da ngay gis li ngay def ne amul la sens parce que bu ñu waree def communication boobu yéen ñi nekk ci milieu boobu kenn du leen woo dañuy dem seeti ñeneen ñu jox leen ko moo tax benn sens da ngay tayal a def li nga war a def mais Sénégal communication moo fi manqué nañuy communiquer tey bu nee Jakarta yi du ndaw duñ ko bind rek ci ay affaire am na ay affaires yu tuuti capsule yu ndaw yu artiste mën a def pour wax ko ki koy seetaan ko mais dañuy xëy rek ne acca man leen bàyyi ñu dimbali leen ñu liggéey ñu encadré leen ni leen fi ngeen di jaar ak fii nii noonu sareet yi tamit ñu def leen noonu mais bu ñu bëggee xëy tere ñëpp dina métti de xeex dina am ci mbedd mi dóor nit tasig ni rek dóor ko fekk dafa yorul dara fekk deful dara kon yàlla na yàlla def jàmm yàlla yokk ñëpp sutura ñu nekk ci prison yi tamit ñu gaaw leen a àtte ñu génn dem doxi seen soxla parce que am na ñu fa yàgg
ñoo xam ne ñu ngi fa def ay 20 ans seen këyit kenn waxu ci dara nañ ci wax. ñu nekk ci hôpital bi tamit ñu wàññi kii bi ordonnance yi seer na trop da ngay ñëw dugg rek ñu bindal la junni ordonnance fekk euro 100 francs loolu war nañu organiser ba nga xamante ni tey jii war na am ci biir hôpital bi benn kii boo xam c'est social waxuñu la daan lay may lépp mais tey bu ordonnance bi nekkee 10 000 ñun la indi 3 000 di ci des après mooy loolu. mutuelle de santé yu fekkee am na mu gën a ba saawaan ci koñ yi mais man mosuma gis tableau bi ñu bind fii mutuelle de santé mosuma ko gis man te li may dox ak a bëri te ñu ne am na yooyu yëpp dañ ci war a taxaw mais loolu ñi ko war a def bu leen ko joxee pour ñu def ko communication bi na jàll kon maa leen di sant di leen gërëm leen ñaanal yàlla jàppale leen bu ngeen amulee jëkkër yàlla may leen ko ngeen amee jëkkër yàlla ngeen am jëkkër bu leen yërëm mu góor ñoom dañoo kon léegi ñuy dóoraate rek ñàkk fayda dóoraate di